Hello and welcome back to our YouTube channel. Asalaamaaleykum dal leen a jàmm beneen yoon ci chaîne YouTube bi ñuy jànge anglais di leen fàttali rek beneen yoon képp koo xam ne ni abonné go rek mën nga abonné ci chaîne bi incha allah da nga jàng anglais ci lu gaaw. Aywa tey li ñu am mooy the wrestling moom mooy bëree bi wrestling moom mooy bëree donc the wrestling moom mooy bëree bi tey li ñu wax ci combat Modou Lo Ama Baldé. Modou Lo against Ama Baldé. Modou Lo against Ama Baldé. Modou Lo against Ama Baldé moom la ñuy wax comme ça français Modou Lo contre Ama Baldé donc Modou Lo ak Ama Baldé tey ci loolu la ñuy wax ci làmb ji ñi dem. Wrestling is one of the games that Senegalese people follow. Wrestling is one of the games that Senegalese people follow. Wrestling is one of the games that Senegalese people follow. Loolu mu ngi tekki bëre leen la ci fo yu Sénégal yi di topp maanaam yenn la ci jeu yi wala ci fo yu nga xam ne ni Sénégal yi dañ koy seetaan. Wrestling is one of the games that Senegalese people follow. Wrestling is one of the games that Senegalese people follow. Ñu dem. What we were waiting for months, weeks, and days. What we were waiting for months, weeks, and days. Moom mooy lu ñu doon xaar ay weer moom mooy months. Semaine donc moom mooy weeks ak ay bés and days. What we were waiting for months, weeks and days. What we were waiting for months, weeks and days. Hours are left. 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 Hours are left moom mooy ay waxtu ñoo ci des donc hours are left. Hours are left. Hours are left moom mooy ay waxtu rek ñoo ci des donc ay waxtu ñoo des ci combat bi tàmbali. When the referee whistles, everything will be clear. When the referee whistles, everything will be clear. donc loolu mi ngi tekki su arbitre bi sifflé rek lépp dina leer donc su arbitre bi sifflé lépp dina leer. When the referee moom mooy arbitre donc whistles moom mooy sifflet waaw. Everything will be clear. When the referee whistles, everything will be clear. ñu ñëw aali na ko. Modou Lo is stronger than Ama. Modou Lo is stronger than Ama. Modou Lo is stronger than Ama. Modou Lo moo ëpp doole Ama. Strong moom mooy ko ëpp doole. Modou Lo is stronger than Ama. Modou Lo moo ëpp doole Ama. Modou Lo is stronger than Ama donc strong foofu la kib jóge moom mooy doole ko am doole. Idi ñëw na ko. Ama is the strongest. Ama is the strongest wrestler. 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 moom mooy Ama mooy mbër bu ëpp doole waaw. Ama is the strongest wrestler. ñu ñëwaat aali na ko. No, Ama is fat. No, Ama is fat. donc aali mel ni aali dafa d'accord ci lu ko kii idi wax mu ne ko no Ama is fat mu ne ko déedéet Ama dafa pata donc fat moom mooy ku pata rëyo mais da nga pata. après ay dañoo ne ko to me Modou Lo is the best wrestler in Senegal. ay da mooy wax fii mu ne ko to me Modou Lo is the best wrestler in Senegal. mu ne ko pour man Modou Lo moo dàq bëree ci Sénégal wala mooy mbër mu dàq bëree ci Sénégal. To me Modou Lo is the best wrestler in Senegal.
donc the best wrestler moom mooy mbër mu dàq bëri waaw. To me Modou Lo is the best wrestler in Senegal mu ne ko pour man Modou Lo mooy mbër mu dàq bëri. Ali ñëw na ko I don't agree with you. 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 donc mu ne ko dëppoowuma ak yow maanaam d'accorduma ak yow c'est-à-dire d'accord ci lu Ayda wax. I don't agree with you donc kenn du wax I am not agree mais I don't agree la ñuy wax I don't agree. après kii ñëw na ko in this evening Modou Lo will be the winner. In this evening Modou Lo will be the winner. mu ne ko ngoon gi wala ngoon bi Modou Lo mooy gagné waaw moom mooy doon gagnant bi rek. In this evening Modou Lo will be the winner. In this evening Modou Lo will be the winner. donc ngoon bi Modou Lo mooy gagné. kii ñëw na ko don't you think that they can draw. Don't you think wala think that they can draw. Don't you think that they can draw. yaakaaroo ne mën nañoo niil maanaam kenn du gañe sa morom waaw kenn du gañe. Don't you think that they can draw. Don't you think that they can draw. Don't you think that they can draw. ndax yaakaaroo ne mën nañoo niil kenn du gañe. góor ñëw na ko whoever wins it's fine. donc dafa mel ni góor moom faralut ak kenn. whoever wins it's fine. whoever wins it's fine. ku gañe rek baax na waaw ku gañe rek moom faralut kenn donc xam naa ñi duñ bërëm mu nekk whoever wins it's fine. whoever wins it's fine. Okay guys, thank you for listening to me. Thank you also for watching the videos. Again, don't forget to subscribe, to share the videos with your friends who want to learn English. di leen di jaajëfal rek gars yi ci seetaan bi ak déglu bi te di leen wax rek bu leen fàtte ngeen abonné yéen ñu nga xam ne abonné goo leen ngeen koy partager ak xarit yu nga xam ne nii dañaa bëgg jàng anglais. Aywa guys, see you in another class and take care of yourself.